original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay original. ku nekk ci réew mi xam na débiteri le mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88 ndaxte nag débiteri le mbote 1 Médina rue 11 angle 8 ñëpp ko bëgg a toppandoo ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy le mbote te moom moo créé markam gën fi safle dibi loolu dafa leer débiteri le mbote 1 méchoui sur commande grillade sur papier pigeon moo ci mën poulet moo ci mën dibi bu ñu saaf yëfam la méchoui sur commande wala possibilité vente détail débiteri le mbote 1 Papis mu Serigne Saliou mi ngi nekk fii ci Médina rue 11 angle 8 dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la nekk ci Facebook bi di détourner clients yi gars yi wàcc leen le mbote bàyyi leen Papis borom méchoui borom dibi saaf numéro bi rek la am 77 036 50 88 wala 33 822 13 88 fii la safe. Dibiteri le mbote, on est ensemble, ça bouge pas. salaamaaleykum dañuy sant yàlla julli ci Yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi sant mbooloom ku fi teew ñu ngi sant presse bi yépp di wax rek ni ñoom dañu baax rek di ma cëral mais li fi Lirou Diane def Arona def ko fi Massila def ko fi ñi jël kàddu yépp def ko fi bëgguma fi wax leneen mais ñeenti moo rek laa leen di wax muy police centrale bu Guédiawaye ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ndax la loi c'est la loi ku ne xam na ni Lac de Guiers police Guédiawaye bu doon seen sago dañ ko jëli tribunalu Guédiawaye juge bi gën a mag doon ko atte bëgg koo atte ndax Lac de Guiers nit ku mag la mais amul kenn koo xam ni mën nga wàcce yoon Lac de Guiers ñaari caabi ñoo ko téye première caabi bi mooy ñi mu yoreel deuxième caabi mooy juge bi kon ñun li ñuy ñaan mooy waa Guédiawaye du ma nekk di détail ku ne xam ne ni Guédiawaye kilifa yi ñu ngi dajaloo pour jàppale Lac de Guiers mais lii fi am ci somme am nit ku jël 25 millions teg ko ci loxol Bécaye avant ñuy gërëm Bécaye dañuy gërëm borom 25 millions yi c'est parce que ñu di ko gërëm bu amuloon ngor bu toll ni jël ko jox ko Bécaye am ngor bu toll ni woo papay Lac de Guiers waññi xaay bi teg ko ci loxoom kon tey wax ji dana sore damay wax rek ni li nga xam ni moom la Lac de Guiers yoreel ñi mu yoreel li juge bi di def ba xam ñi Lac de Guiers yoreel juge bi dana def loolu liñ koy ñaan moom miy jàpp te di bàyyi mu dimbali ñu ci Lac de Guiers xool nan lay def ba loolu fi ne mu woo ñi Lac de Guiers yoreel xool nu muy waxtaan ak ñoom ba Lac de Guiers génn liggéey fay ndax mbër yu mag yi nekk au niveau du Guédiawaye nekk Parcelles nekk Tëngéej gi ama neex di wax nekk Yaraax mbër yu am 100 millions kenn ku nekk boo jëloon 5 millions lebal ko Lac de Guiers bu génnee dana la fay te xam naa loolu mu ngi ci xelu mbër yi kon li ma bëgg mooy na lépp rafet ñu ngi sant Massila bu baax a baax te di wax nag Bira Sène man li ma jàpp mooy Bira Sène complexe la Bira Sène maa ngi dégg sànq ku naan ñu ngi gërëm Bira Sène ci salle bi Bira Sène moomul salle bi ñu sénégalais yi ñoo ko moom ñun waa làmb ñoo ko moom tey jii bu ko leeroon ni Diomaye dañuy ñëw wala président Sonko wala ministre des sports 11h la fi Bira Sène di toog mais li mu doon noo ko def te ñu wan ko ni que nag meruñu Lac de Guiers ni ñu def ba yàlla dogal ñu téye ko dinañu def ay pexe ñaan autorité yi waa Guédiawaye jox yeneen mbir yi jox li fi manqué ñu defal ko Lac de Guiers fay seeni borom jàmm ni ñooy kon tëggul lu mu làmb
li ñuy def daal xam naa ne Aziz Ndiaye Baye Ndiaye Bare Gueye Ndiaye promoteur yi nekk ci biir Guédiawaye dinañ jël li ñu am ñoom Modou Lo jël li ñu am Ama Baldé ñoom jël li ñu am Boy Niang ñoom jël nun ñii lu ñuy niiw lu ñu am ñu dajale lu ñu am dolli ko ci li fi nekkoon ñu fay bor bi la dëgër génn di mbër yi def faire attention nekkuñu ci détails yi à tout moment jàpp nañu mbër dafa def lii dañ ko war a fayal loolu bu mu fi amati mbëri ni ñu am ngor bu toll ni li ñu am nañ ci yem li ñu moomoon nañ ko bàyyi nañu waxante dëgg te yàlla tax la dëgër la gën a xam ni bu nee jëpp te àndandoo bu bon moo yées ci àdduna la dëgër àndandoo bu mauvais la yor ndax problème yi mu dugg yëpp benn sagaru nit moo ko yóbbee mais bu la dëgër génne ñun dinañu ko teg ci axe ndax Guédiawaye kenn mosu leen a yàpp jërëjëf jërëjëf. ñu motal lii nga joxe avance ñun d'accord nan bañuñu benn adversaire ku mën a tëggal làmb nag loo ñu mën a jàppalee nga dimbali ñu ci nga dimbali ci ngir yàlla ak rasulillah ñoo ngi ñaan autorité yëpp bàyyiwuñu kenn ngeen dimbali ngir yàlla tax loolu donc mooy wax ci du leen voilà ñoo ngi gërëm ñëpp am na ñu ma woo tam ñoo ngi ñëw kii ñëw na léegi nu mu tudd ama neex gis nañ ko fi léegi tam ñoo ngi koy gërëm di ko sant mbër yi fi teew yëpp ñoo ngi leen gërëm di leen sant ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu gërëm nañ leen sant leen la ku ko yëg nag te ñëwoo nag yaa xam sa affaire la ndax natt du wees natt du wees ñëpp lay dal kii ku ko defee ñëpp lañ ko defal natt du wees voilà ku ñëwul bëggoon a ñëw te ñëwul na baax ku ñëwul yaa xam sa affaire la léegi numéro ba Mor mooy 77 659 98. monsieur la am na lu mu joxe leen jox na ma tons ñoo ngi koy gërëm di ko sant ku am lu muy joxe daal numéro Mame Mor a ngi nii monsieur la ñoo ngi lay gërëm di la sant yàgg nga koo def te kenn du ko yëg ndax am na ku fi feebaroo nekk ci ay tolof tolof ba ñëw nga fa dox guddi ba sàmba yëgul ma demba yëgul ñoo ngi lay gërëm di la sant ku ci am lu muy dimbalee daal ñun xeebuñu dërëm xeebuñu ñaar dërëm ku am lu ñu koy dimbalee numéro nijaayam a ngi fi numéro Mame Mor a ngi fi waaw gërëm nañ leen ñëpp sant ñi fi teew ñëpp gërëm nañ leen ñi bëggoon a ñëw te ñëwul gërëm nañ leen waaw ñi ñëwul nag seen affaire la ñoo xam numéro bi 77 la 659 98 53 659 98 53. am day ak kumba amul bàyyi nañu jàppale Lac de Guiers ndax Lac de Guiers sunu nit la sunu mbokk la de nañu ko def ni sunu bopp te ñu bàyyi xasante beeg waxante lu ñaaw nañu jàppale Lac de Guiers ndax lii mooy wax ji lii mooy coow li ni ko Lirou Diane defee keneen ak keneen defee ko nañ ko jàppale ñun dañuy jàppale Lac de Guiers pour nekk ba ci suba ngoon te di wax ne presse bi képp koo xam si ni bokk nga ci groupe yëpp dinañ leen dajale lu waay am lu waay mën na ko ci def di woo sama benn xarit muy Ousmane Sy Jasineer na si jàpp di woo Gora Baye Masey na si jàpp di ci woo laay bu deef na ngeen ci jàpp yéen samay nit ngeen jàpp leen ci bu baax a baax ndax Lac de Guiers ñoo bokk mais ñoo bokk baax li ñuy daan jërëjëf